يا أيها الذين آمنوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. وبعد، نيجي سانت يالا سبحانه وتعالى mi nga xam ne mayaat nañu kàttan ñu daje ci néegam bu tedd bu sell bi ngir wane fi ci li nga xam ne dafay feeñal ci ñi moomatu jëmee ci yàlla subhanahu wa taala. gannaaw sant boobu ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nga xam ne moom wax nañu ci ay waxam ci ay njàngaleem ne bàyyi naa fi ñaari mbir yu mag. taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum bi lan tadillu ba'di kitaabullah wa itrati. ne bàyyi naa fi ñaari mbir yoo xam ne boo leen ci ngëbandikoo jàpp ci doo leen di réer. te loolu xel bi yëpp lay waxal. mooy ban ak ban mu ne mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala di alquranul karim. ñaareel bi mooy waa këram. mu am ci beneen riwaaya ñi ne wa sunnati mooy sama sunna. te laa sàkk ne waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi bàyyee leen àddina bi nekkul di dox lu si sunnaam. kon julli ak xéewal yàlla nekk ci yonent boobu, yàlla sotti ko ci ay ñoñom, sotti ko ci saxaaba yi, sotti ko ci jullit ak foo xamante ne ba bis penc di bisa fay. gannaaw loolu ñu ñëw comme ni ko baaxoo di wax, àjjuma nekk bis boo xam ne bis bu am solo la ci jullit yi. ndax occasion la jullit ñi mën a dajee ci néegi yàlla yi fasanti ko ngir ñi leeral mbokk jullit yi wala fàttaliwante li nga xam ne dafay ajowoon ci diine moo ci ëpp, ak li nga xam ne tamit dafay yéwénal ci àddina. ndax jullit bi ñaar yooyu la war a boole ngir mën a xam li nga xam ne mooy texe. aju bi passé soo bu woon nañ commencé waxtaan ci yenn àq yi nga xam ne jullit bi war na kaa xam, fexe ba matal ko ci mbokkam jullitam. amoon nañu ci tudd ñàkk ne dinañ ci ñëwaat, waaye tey dañuy waxtaanee ci li nga xam ne mooy responsabilité yi nga xam ne islam, te buñ ne islam mooy yàlla ak yonent bi, keneen bokku ci. ñoom ñoo ñu tegal yooyu di ay responsabilité yoo xam ne jullit bi war na kaa xam matal ko. bu nekk yu bëree bëri ndax bu fekkee ne dañu wax ne ñun dañoo am société boo xam ne société jullit la, loolu dañ koy fàttali chaque jour. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon defee ca Medina. ndax ba mu nekkee ca Màkka la mu doon tabax yëpp mooy pas-pas. ba mu demee Medinatu Munawwara la mu doon taxawal mooy fexe ba taxawal état boo xam ne état islamique la. moo tax chaque jour daan na fàttali jullit ñi loolu mooy lan.
léegi nag jullit ñi loolu bàyyi tuuti xel maanaam ma nga wax ne jullit nga rek comme ni nga waxoon ci àjjuma bi passé waaye jullit medd nga léegi responsabilité yooyu nga xam ne islam moom moo ñu ko tegal ne jullit bi war na kaa xam matal ko moom la ñuy fàttali wante tey li ci waxtu bi xaj ndax jàng nañ ci alquran nga xam ne moom mooy suñ delluwaay ñu jullit ñi yàlla wax na ci ñaari aaya bu njëkk bi mu ne wadda alladina kafaru law takfuruun kama kafaru fa takunuuna sawa mu ne yéefari ñoom ñi ngi ngéeju di bëgg yéen ngeen nekk ay yéefar loolu la Occident yi di def ak yeneen lobby yi nga xam ne ñoom système islam arrangé wu leen ñoom ñëpp ñi ngi waaj di dox di teg ay système pour jullit ñi nekk ay yéefar bu ko defee lan mooy xew ñi yemoo loolu la Alxuraan wax ne yéefar yi ñi ngi bëgg ngeen génn ci seen diine ji ndax ngeen mën a yem ak ñoom loolu mooy lan mooy li ñu xam ne moom lañ commencé yonent bi bàyyee ñu ko di Alxuraan ak sunna di jëfi ahlul bayt nañ ko bàyyi fële dem seen système yi nga xam ne indi nañ ko te mooy lan mooy système yi nga xam ne dafay ñëw pour wutee li nga xam ne mooy système yàlla bi ñi sànni ko fële dox si seen système yi loolu mooy boobaa bu fekkee ne def nañ ko rek mooy ne nekk nañ ay yëfër yem ak ñoom te loolu ci lañ nekk te loolu alquran moom moo ñu ko wax nii mu waxaat ci beneen aaya bu mel noonu wadda kathiru min ahli kitaabi law yurduunakum min baadi imaanikum kuffaara ñu bëri ci waa ahlul kitaab te bu ñu ko waxee mooy yahud ak nasara ñoom ñi ngi bugg ñi nga xam ne gëm nañ yàlla sànni seen gëm gi fële ñëw ci nekk ay yëfër maanaam weddi yàlla weddi système bu yàlla indi bàyyi lépp lu yàlla digle di dox ci li nga xam ne moom la yàlla tere loolu lañ bëgg a def àddina bi léegi nekk ci moo tax seen programme yi ñuy teg yépp nga xam ne bu ci gën a bon te ba léegi ñu ngi ci ba Sénégal sax léegi dañ ciy dugg bu baax a baax a baax na am na information yoo xam ne xam nañ ko mooy ne ñoom ñi ngi def seen i réunion ak seen i dajee bañ tëjee benn bi sax yàggul pour rek mbir mi am doole comme ñoom ñi ngi def ay effort di sonn ci lu bon loolu tasaaroo mooy lan ñuy nekk ay yëfër léegi ndax jullit ñi nag dinañ nangu loolu mooy sual bi ñuy laaj question bi nga xam ne dañ koy laajte mooy ndax jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoo jiite jullit ñi di xalifa généraux yeeg imam yi yeeg ñooñu ndax dinañ nangu loolu nañ ko tontu loolu moo tax ñu ñëw bëgg a fàttali responsabilité yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ne lii dafa tegu ci nodd jullit bi jullit bu ne nag kon dafa war a matal ndax alquran wax na ne bis bi ñëwee yàlla dina wax waqifuhum innahum mas'ulun nañ leen arrêté ñoom ñëpp ñi taxaw lan moo tax ndax ñoom ay responsable lañ am na loo xam ne ñu leen ko déggoon ci àddina mu nekk ay responsabilité yoo xam ne dañ kaa waroon a matal fonk ko toppatoo ko ndax yooyu matal nañ ko nañ taxaw foog ñu laaj leen loolu njëkkee ko ci président yeeg wàcc ko ci suuf imam yeeg jullit bu ne yonent bi gën kaa dëggal ci hadis bu gudd lam ko tëjee mooy ala kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ku nekk sàmm la te dinañ la laaj ca la nga doon sàmm kon loolu dafay baax bon nga xam yan responsabilité la yàlla teg ci sa ndox gi islam nag ba muy islam yonent bi ñëw jëlee nit ñi ci yëfër ci lëndëm ci tooñ ci mboolem jëf ji bon génnee ci àddina bi yóbbu ñu ci islam yóbbu ñu ci leer yóbbu ñu ci njub boobu ba léegi islam mu ngi soññu jullit ñi ci responsabilité yooyu noonu ñu koy yenn ndax lu tax yàlla daan doomu aadama jox ko xel
pour responsabilité yooyu bu mën kaa jël moo tax borom xam-xam yi am na yenn responsabilité yoo xam ne tudd nañ ko bu ci njëkk mooy bi nga xam ne day dox diggante jaam bi ak yàlla subhanahu wa taala ndax moo gën a fort ci responsabilité yi nga xam ne jaam bi war na kaa matal war na cee bàyyi xel loolu dinañ ci wax. ñaareel bi mooy yi nga xam ne daf kaa war a jëmale ci famille te famille bi nga waxee mooy mbokki jullit ñi dalee ko ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ak ñi nga xam ne da kaa war a joxe wala da kaa war a fonk sàmm ko ci société bi nga xam ne ci lay dund moo tax dañuy njëkkee bu njëkk bi nga xam ne moo gën a am solo mooy jaam bi ak boromam ku ne xam ne ne bu fekkoon ne adduna bi yëpp dajaloo nañ ci jaamu yàlla te di nga jaamoo ci xol bu gën a ragal yàlla loolu du jëriñ dara yàlla buñ ko moyoon tamit ci ku gën a kàccoor ci adduna bi ci xolam du wàññi dara ci yàlla kon loolu day wane ne ba nit ñi jaamu yàlla du yokk ci yàlla liñ koy mooy du wàññi dara ci yàlla kon lan moo war ñu tënk ci li nga xam ne moom lañu sant mooy ñu jaamu nekk ay jaamu yàlla loolu benn la moo tax dañuy wax ne responsabilité bi nga xam ne moom moo dox diggante jaam bi ak yàlla subhanahu wa taala dañ koy tënk ci ñaari mbir bu ci njëkk mooy wàllu pas-pas al i'tiqad ñaareel bi mooy wàllu suluk bi ñu ko waxee mooy jikko ak comportement bi nga xam ne moo ci njëkk pour mu mat te jullit bi la kaa war a matal bu ko matalul mooy ak njullitam des na danga koy ooyee rek di ko uyoo mooy lan nga sàmm mbooleem ponk yi nga xam ne moom lañ tuddee arkaanul iman ponk yi gëm yàlla yëpp danga koy sàmm di ko indi nu mu waree mooy al imaanu billah gëm yàlla ak la ca aajowoo lépp gëm yonent yi ak la ca aajowoo lépp gëm bis penc la ca aajowoo lépp ba ponk yëpp jeex loolu boo ko defee mooy yow matal nga benn ci responsabilité boobu yàlla jox la te mooy wàllu pas-pas maanaam pas-pas du loo xam ne da ngay tudd nii waaye looy fas sa xol la yàlla bu leen digalee da nga cee war a topp ndax yow ab jaam nga bu dee nangu ko yàlla bu la teree da ngaa war a bàyyi ndax ab jaam nga foofu tànn amu ci ndax da ngay bàyyi yenn yi indi yenn yi déedéet lépp nga war a bàyyi donte sa àddina xaj na ci donte nga ñàkk sa àddina da ciy xaj mboolem masaaliya mooy mboolem intérêt yi nga xam ne am nga ko ci àddina bi donc da ngay ñàkk da nga kaa war a ñàkk te dem ci li nga xam ne moom la yàlla sant loolu mooy pas-pas bu wér jaar bi waaye fekkee ne ah man bu ma toppee yàlla ci lii mën naa ñàkk alal bi bëri ci fii ma nekk wala place bi nga xam ne am naa ko ci fii ma nekk mën naa kaa ñàkk boobaa sa pas-pas wérul loolu mooy pas-pas naafiq mooy ne ñoom dañuy jaamu yàlla nam leen neexee te loolu du islam islam ci aqida bu ñu waxee pas-pas mooy da ngay nangul yàlla lépp doonte da nga ci ñàkk àddina bi lépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne képp koo xam ne bàyyi nga benn mooy yàlla man ngay bàyyi yàlla moo tax mu dugg ci yow mooy sa aqida wéef na ci yàlla dina la fa changer lu gën loolu kon jullit bi amul choix di tànn ci ban aqida lay dund bu ne muslim la maanaam bu ne jullit la maanaam sa aqida dafa war a dëgër dafa war a sell ñaareel bi mooy côté comportement bi jikko yi ndax aqida bu wér pas-pas boo xam ne wér na dafay feeñ ci say comportement say jikko maanaam yow jullit bi buñ la gisee rek dañu xam ne kii jullit la mooy lépp lu bon da nga koy bañ comme ni nga ko waxee doonte sa alaku mu ngi ci waaye sa alaku mooy nga perte àddina bi mu ngi ci
lépp loo xam ne neex na yàlla da nga ciy dem doonte noonu yi bëgguñ ko. loolu boo ko defee mooy yow jullit bu mat sëkk nga te loolu misaal bi mu ngi fii di daw ci àddina bi léegi. ba leen gisee ñu koy waxtaanee ndax mbir mi dafa laal diine bu ñu ne laal na diine wax nañ ko ci commencement wax ji ay mbooloo yoo xam ne ñoom ñi ngi sonn pour ñaawteef tasaaroo ci àddina bi léegi dem nañ ba gis ne fa nit ñi gën a ëppee mooy fomi rawatina football bi ñu ne léegi nañ ko jaarale foofu ba nga xam ne yow ndax doomu aadama noonu lañ ko bindee dañ kaa bindee mu mën a faan mën a bëgg ci caaxaan. léegi faan nga nit mu nekk ci mbir nga faay ko ci noonu mën naa di def loo xam ne dafa xaraam nga dem bay jël lu xaraam loolu noonu soofantal ko ba nga xam ne du diis ci yow loolu la ñuy buggal ba nga xam ne doomu jullit bi am na koo xam ne mu ngi liggéey ci wàllu woowu bëgg na ko fonk na ko ñu ne ko léegi da ngay wane ne affaire bi même sax bu garaawul ci yow waaye wan ñu rek ne ñii nii am nañ droit ci àddina bi loolu la ñuy bëgg a wax léegi boo ko wanee ñu ne yow yaay jàmbaar bi dinañ yokk sa xaalis dinañ yokk sa place boo ko wanewul ñu ne yow nooni tubaab yi nga nooni ñu bon ngi ña léegi yow yaay nekk ki nga xam ne yow yaay tooñkat bi mooy lan mooy ne saa yu njëkkatee islam seen kanam ñu ne la yaay noon bi waaye saa yu ñuy daanee islam ñu ne yow yaay ku baax moo tax loolu jullit ñi war nañ cee bàyyi xel xeex yooyu noonu ñuy def noonu jullit bi war na cee bàyyi xel fexe ba buum ci bokk te loolu mooy lan mooy bu fekkee ne pas-pas bi wér na suñ wàllu sulu jikko yi da ciy feeñ mooy bu fekkee ne sa gëm yàlla wér na xam nga ne yàlla moo la bind moom nga war a jaamu moom moo xaraamal lii ñu tudd ko di li nga xam ne mooy lu xaw ma lu doon def ci ay góor jigéen nga bañ ne yow doo ko yokku ci dara boobaa yow mën nañoo wax ne sax kii de baax na ndax yaa ngi ci lu yàlla digle li yàlla tere yaa ngi koy moytu dugg yaa ngi koy bañ te yaa ngi koy xeex na nga xamane kon bi ñu waxee wàllu jikko mooy nga fexe ba mbooleem ponk islam yi yëpp nga sàmm ko nu mu waree comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak saxaaba yi loolu mooy lan mooy lu si mel ni julli nga koy fonk lu si mel ni azaka boo ko waree génnee ko waaye bu ne azaka day wàññi sama alal lu ci mel ni or noonu ak mbooleem jaamu yàlla yépp ba ci sàmm sa diine sàmm sa pas-pas loolu ci arkaan islam la bokk mooy tey bëgg nañoo foyee sa pas-pas ci mbir mu oyof mbir mu ñàkk solo nga taxaw fexe ba sa pas-pas boobu nga sàmm ko ngir yàlla subhanahu wa taala ndax yow yaa ngi sóoraale ne yàlla da nga dajeeg moom dina la laaj waqifuhum innahum mas'ulun dañ taxaw ndax yàlla dina leen laaj ndax defuñ koo forcé waaye dañ dakaa def pour yow nga tànn kon boo tànnee rek dina la laaj responsabilité boobu noonu jëm ci sa aqida jëm ci sa diine nga sàmm ko loolu noonu day tegtal ne yow yaa ngi bàyyi xel ci li nga xam ne mooy lu la yàlla sant te loolu mooy gëm yàlla bu wér koo xam ne feeñ na ci say comportement te ñu bëri ñu ngi koy oyofal ndax fi ngay gis njiit goo xam ne day julli ajuma day julli eet waaye fu mu génnee ñeme naa toog ak ñi nga xam ne dañuy def ñaawteef te du ci am benn kersa ñeme naa signé loo xam ne day dimbale ñaawteef te du ci am benn kersa bu ñu waxee mu ne jullit la loolu ban façon jullit la itam loolu war nañ ci bàyyi xel responsabilité boobu loolu dañ ko def ci suñ xel yi def ko ci suñ bopp xam ne yàlla dinañu ko laaj moo tax li nga xam ne moo ñu koy sàmmal te alxuraan indi na ci dalil yu bëri mooy ne seetlal jaamu yàlla ak pas-pas bu wér nga def ko ngir yàlla subhanahu wa taala mooy mbir mi du caaxaan ñaareel bi mooy wér bi nga xam ne da kaa war a joxee pas-pas boobu noonu nu nga ko war a joxee ak arkaan yi ponk yeeg yooyu yëpp dafa war a wér waroo kaa defee comme ni mu la neexee waaye da kaa war a defee comme nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee jàngale ko ñi nga xam ne mooy saxaaba yi te loolu lañ gis
ci ñenn ñu ngi koy doxal donte dañoo néew doole ci côté boobu kon loolu jullit bu ne war naa bàyyi xel foofu xam ne bul wax ne gëm naa yàlla kese ba di gis yenn mbir yooyu noonu nga koy soofantal naan amul solo mënoon na kaa def ba pare continuer si àdduna déedéet danger bu rëy mu ngi ci mooy yow da ngaa wax ne jullit nga waaye lay dëgëral si jullit nekkoo ci kon loolu ñu bàyyi si xel fàttali na koo xam ne di nga bëgg a fàttali mbokku jullit yi ndax loolu mu ngi xew pour yow nga xam ban responsabilité moo la ci fekk kon ñu taxaw foofu ñaan yàlla li ci jub xam ne ci borom bi la li ci dëng yàlla jéggal ñu ko wa maa zaalika alaa Allaahi bi aziiz in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqii illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Adiyay Baay Papa Ñas way ñoo leen ñu dem jëlee